amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mën a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. sunu wasila Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam waaye di ñaanali sunu xalifa bu baax bi nga xam ne fa tabaarakàlla mbiram doy na waar attan ñëpp yërëm ñëpp bëgg ñëpp gën a bëgg taalibe yi ci doomam kenn taxul ma di ko wax nag barke laa ilaaha illallaah du doom du taalibe gisuma ama gis tellement bu xamul xam naa dërëm ak 15 la yemale dërëm ak 15 la yemale junne ak dërëm la yemale jikkoo sëñ Tuubaa la yor barke laa ilaaha illallaah moo tax mu jubóo nag taalibe yëpp sonnalul kenn te mënoon sonnal ñëpp kenn te mënoon sonnal ñëpp loolu yëpp ak laa biram ak yërmandem su gisee lu ko métti sax nga gis ronkoñ yi daanu xol bi moo set wecc ku sa xol set si léppay baax moo tax lépp ma baax ñun rastuwuñ sëriñ faraatuwuñ sëriñ bu loolu weesoo maa ngi ñaan ci mbaaxu Cheikh Moussa ki nga xam ne moo taxawaayu Cheikh Alaaji Kebaale Sëriñ Aliou Cissé fu ma toog dinaa ko wax suñu sikkër yi dinaa ko santaane dinaa toog ñaanal ko ndax xam naa ko muy lan nit ku fees dell ak leeru yàlla la te antenne ci taaliba lool antenne ci pays bi saa boo toogee moom mu yéegee la amul kii ak kii xanaa yàlla ñàkk lay doy waaye nga toog ci roñ Sëriñ Aliou Cissé ba tàggu ko yéegewul la ci yàlla mënul nekk kooku suñu borom fan yu gudd lool jëmm ji wér lool céeri wér lool yàlla yokk maqaamam yàlla na ko yàlla def yàlla na ko yàlla def ñii da ay rakkam ba ci sët yi ñu ngi leen di fan wu gudd ñu ngi leen di ñaanal wér gu yaram ñu ngi leen di ñaanal barke bu sax dàkk ak ngërëm te yàlla taa ñu seenu barke ñu ngi di ñaan loolu yàlla defal ñu may wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu gannaaw bu ma sant yàlla sant su gërëm suma sëriñ sant njabootam gi maa ngi sant seex yi yëpp maa ngi sant seex yi Cheikh Moussa yëpp maa ngi gërëm seex yi Cheikh Moussa yëpp kenn ku ne yaa ngi góorgóorlu ci pays bi yaa ngi liggéey ci pays bi su fekkoon liggéey amul mbooloo mi du am waaye dañuy am ku baax nag ku xam ne dafa am lu mat am lu doy moo tax ma ne ku am ku doy mu jox la lu doy da nga ko war a doyloo su ngeen doylewutal li ngeen yor kon du demee nii mais at mu nekk rek ak jamono bu nekk su bis ba jotee rek bu ñu teewee dañ xam ne kenn ku nekk la Cheikh Moussa def ci moom fàggu na ko loolu doy na sant yàlla ñi di leen di gërëm bu baax te di leen sant ñuy wax ne sëriñ bu mat sëriñ lii lay àndee ak taalibeem waaye ñu bàyyi xelit nag ne Cheikh Moussa Cissé yàlla la ñu xamal jaamuloo ñu yàlla kooku léebara ni nii doomu aadama yi képp ku ànd ak Cheikh Moussa te toog ci ronam dégg ay kàddum déglu ko bu baax di ko dund ma ne say fàtte du bari looloo tax lu bari fàttewuñ ko ci jéego Cheikh Moussa fàttewuñu ko ci kaddu Cheikh Moussa wallaay barke Cheikh Moussa bi ñuy toog ci ron Cheikh Moussa gune yi tey ñi nekk mag tey gune yu ndaw le waaye lu mu tàng arrière musul am bis bu ñu gën a am doole bis bu ñu gën a am charge bis bu ñu gën a am maqaama ci Cheikh Moussa si loolu lu ko waral dañuy ànd ak ku mat du tiit du jàq du jaaxle moom Cheikh Moussa képp ko ànd ak moom da nga am xam-xam képp ko ànd ak moom da nga am njàmbaar parce que du yow yaay pousse sa bopp moom moo lay pousse ñi nga xam ne dañuy réeré lim yor nga xam ne bu ñu toogee dégg taalibe Cheikh Moussa wax mbir mu leen jaaxal ñi jaar sa gannaaw nde ko ñax lii li ñuy wax yaa leen koy wax loo seen wax ji ëpp la mu ne li may wax ñeme guñ koy wax kooku sarsen la njaam xam nga ne taalibe bu ànd ak moom doo am sikki sàkk kenn ku ne njàmbaar nga am ak fit wa nga am ak maqaama ma nga am ba mën a liggéey ci yàlla Cheikh Moussa la yamut ak kenn
kooku du sëriñ buy diggee demal danaa la wala bu yamal xaamee diw fay ma fay la déedéet du kooku moo ñàkk kañaan barke Cheikh Moussa te wëkkirlu ci yàlla gis nga Cheikh Moussa soo gisee mu man lim man am lim xam dafa baxee boppam yàlla gis nga àgg ci yàlla lu yomb la àgg ci yàlla xam yàlla lu yomb la waaye wóolu yàlla jafe ma ne wóolu yàlla jafe yàlla nag képp ku wóolu da nga ko bàyyi sa bopp ku bàyyi sa bopp yàlla doo wóolu yàlla waaye soo bàyyi sa bopp yàlla ba wóolu yàlla da ngay dem ba yaakaar ne jam jërëjëf Cheikh Moussa wallahi barke borom daaru xam ngeen ne mos lii kenn ku nekk tey ànd ak sa doole li ëpp ci mbooloo mi kenn ku ne ànd ak sa doole te mënoo yëkkati dara tàllal ko ne lii Cheikh Moussa moo ko jox te mënoo ba daaru te loo am bokk ko waa daaru gënal la sa dëkk Cheikh Moussa gënal la sa baay gënal la sa ndey te man ku dul Cheikh Moussa suma ndey ak suma baay ma la gënal barke laa ilaha illa man laa wax ku dul Cheikh Moussa suma baay ak sama ndey moo ma la gënal su fekkoon dama ak Cheikh Moussa joxul ma yàlla rek ma bàyyi ko delluwaat sama ndey ak suma lu ma koy defal ma ñoom laa koy defal waaye dañ koo amul nag dañ yor la mu yor looloo tax kii ko ànd ak moom te tegu ci yoon jub wallahi la xasim sa mbir yéwén adduna laaxira ba faw sa dara du yàqu te Cheikh Moussa daram du yàqu te ñun ñooy dara am waaye kon nañ góorgóorlu waaye bàyyi nañ góorgóorlu nañ góorgóorlu xam-xam bi dara du ko yor lu njub rek a tax mu wàcc du leneen yow dañuy fekk nga tilim ba koo jegee riisi ko mu tilim ñu defar la ba nga set wecc ku la seen da nga bëgg nga toog ci koom loolu la koy indi njub rek a tax Cheikh Moussa wàcc ci jamono njub rek a tax yàlla dëx li mu yor ci dënnam bi njub rek a tax kon buñ ku bëgg a am lu baax tegul ci yoon ku bëgg a jub tegul ci yoon ku bëgg a jubal tegul ci yoon ku bëgg a baax tegul ci yoon ku bëgg a baaxle tegul ci yoon ku bëgg a baaxal tegul ci yoon laa ilaha illallah rek moo la mën a baaxal ngay baax di baaxal di dem loolu la ñu Cheikh Moussa jox kon gàcc ngàllama bokkut ak sëriñ yi nga xam ne dañ lay diggee wala borom buxaaba yi Cheikh Moussa du kooku xutbu samaan la yónnentu xaqan la moo tax bu ma sa wax ne xaama yónnentu la xaama du ma yónnentu waaye li ñu jox yónnentu lañ ma jox ma ne ko man bokk naa ci ñi la dëggal man naanaa yónnentu nga bañ naa ko ba ni may julli ci rasulullah lay julli ci Cheikh Moussa mbaa lu ko weesu julli huma nag ci moom yërmande julli huma ci moom njëggal sama yéene pas-pas la yàlla am soxla su ma ne bismillahi rahmaani allahumma salli ala sayyidina Muhammad allahumma salli ala sayyidina Cheikh Moussa man julliwuma ci moom pour yërmande dawuma ci moom yërmande maa ngi julli ci leer gi nga xam ne moom la ñuy jox di ñaan yàlla yokk ngërëm bu ma xat moo it damaa ko naan yàlla na yàlla yokk sa ngërëm yokk sa leer yokk sa barke te tànnu ci sa barke waaye ñaanu ma njëggal ci moom weesu na njëggal su ko defee kon yéen ndaw yi ñu xamagul yàlla nañ xami yàlla nañ rasu ji yàlla mbooloo mii fi dajee tey ama ne ñëpp xamuñu yàlla waaye kenn ku ne dëkk ba nga ne am nga fa ku xam ne yaakaar naa soo ko joxee sa bopp tam dëkk fii ci kër Cheikh Moussa la nga bëgg da nga ko am nit mënta jaamu yàlla te xamula yàlla nit mënta wax lu baax te xamula yàlla nit mënta baax moom nit mënta wax jëf lu baax te xamula yàlla nit mënta jub te xamula yàlla mbaaxu saahir gi nag ko am yërmande ca nga bokk jullit baag chrétien baag yëfër baa ca yem ba ñu kër mbangu lakkee chrétien yi seen dimbale njëkk kër mbangu kon mbaax gi mbaaxu saahir gi ku am yërmande ca nga bokk waaye mbaax gi nga xam ne nag moom ngay am si lépp baax mooy xol bu set xol dafay set wecc borom mën a jaamu yàlla xol dafay set wecc borom mën a wax lu baax xol dafay set wecc borom mën a jub xol dafay set wecc borom jëf mën a jëf lu baax xol bu tilim mënu ko xol bu set rek ko ma yawma laa yanfa'u maalun wa laa banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim yàlla ba mu ko waxee waxut suñu jëmm yi xol bi rek la wax yowmal xiyaam du ma leen fay gi leen gën a lu xol bu set ku ma koy ndul du ma la fay ma gis koy firi alxuraan ñaan ko bu julli bu yàqoon nuñ koy jàngee julli du yàqu de yow yaa yàqu julli waaye du yàqu julli du yàqu islam du mës a yàqu yàlla ak islam a àndi ñëw ñi wax ci dara ay rukon ak sujjóot ak waaw fàtte nañ xol bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam du ma wax ne ñaari lumb yi ci xolu doomu aadama
benn bi bu lekkee moromam muy jeex bu ñuul bi bu lekkee bu weex bi bu jeexee borom safara la jëm bu weex bi bu lekkee bu ñuul bi bu jeexee borom àjjana la jëm waaw bàyyi ñun de bu ñu tàngee rek bu ñu taxaw benn place. bu ñu bëgg a wax julli li koy defar duñ dem ci xol njëkk ñu ne yàlla yomal xayam yàlla julli lay njëkk a laaj kon bon yàlla li mooy laajte moo ñu ko gën a xam yàlla balaa laaj julli laaj la yow kañ moo sa borom yow kan moo la xamal lu tax mu di ko njëkk a laaj moom xam na mu ngi lay laaj waaye xam na soo jubee xam na soo jubul xam na sooy jaamu yàlla xam na soo du jaamu yàlla xam na waaye kan mooy sa borom su fekkee yow aji liggéey nga woon ci pays bi ma ne bu baax moom yow doo amul loolu fàtte su fekkee na doon na liggéey ci pays bi nag kan mooy sa borom ngay nag yi mun laa xoon jaaral fii la ma si daanoon te dogu ci defuloo ko kii moo teg nit ñi ci yoonu siraatikal mustaqim mu xam du la jëmee fenn furut àjjana mu Cheikh Moussa Cissé góor yàlla yëpp bu ñu dajee kenn ku nekk lamboo na maqaama moo xam ne que ne su fekkoon dañuy tàllal maqaama yi wala ila sim kon ñëpp dañ daaw dem ci Cheikh Moussa maa la ko wax ndax dafa fekk jamono tumaranke yéeféer nekku fi naafeq fi ne yàlla jagleel ko mu am mbooloo mu toll nii fii rek laa wax waxuma dégg nga moom Casamance Ndakaaru Tamba Mauritanie ba bitum réew ci njëmm si nga xam ne dégg nga boo ko séenee sax di ko xeeb waaye allahu akbar barke borom daaru kum gën a gàtt moo la gétt loo jotul rek boo ne jottali ma ko mu jox la ko kon njool damaa bëgg ñu xam kan mooy Cheikh Moussa Cissé loolu laa bëgg ñu xam tuuti lañ xam ci moom waaye li ñu xam ci moom dañ koy wax bi mu yëkkati laa ilaha illallah waaye sëñ Tuubaa jege na ko te sori ko amul keneen ku koy jàjji gis nga luñ ñu ci baatu laa ilaha illallah bi ba noppi xam ne lii mooy dëgg yow kenn képp nga fas yéene yëkkati ko te jàkkaarloog la cay xew ëllëg nit kese du ko def de lépp lu xew ci baatu laa ilaha illallah ca góor ñu njëkk ña ak fii ñu toll Cheikh Moussa teg na ci bëtam waaye laaju kenn ndimbal bu dul yàlla wéeru ci benn gannaaw kenn bu dul yàlla barke laa ilaha illallah ki su fekkonte ne day ut ku koy dimbale kon lii du ko laal parce que tëj ko soo ngi fi rende ngi fi esa sofi yi nuñ ko def ak ñeneen mënu def son bët bi waaye man ki ma nekkal ak lim ma jox danaa ko def ci xolu jàmm bu ma nangu ndax loolu amut ak moo tumaranke coomo du ko yëkkati ndeg la cay xew du gisoon na baayam bañ ko na baal yoonu murid ndax da doon xam la yàlla xam lu doon yàlla ci baat bi rek la nekk téye ko laq leer gi nekk muridullaahi waaye taxutoon mu yëngatu lii ndegam tubaab bi moo ko songoon na ko baxal li moom mu yor lii tàllal ko jàmm yàlla yëkkati ko ca kaw ne dégguma kenn ku dul Sëriñ Tuubaa dégguma la lu waay mën a am rek kaay wuy suma te ànd ak yar ak teggin soo jàngee nañ dem ci téere yi soo jàngul ama yar ak teggin déglu ma man Cheikh Moussa kii tiitut jaaxalewut amul sikk sàkk ci leer gi ko yàlla joxoon kon kooku mooy Cheikh Moussa su ko defee ñu bàyyi xel ne moom li leer gi jànkuwanteel yëpp mu ngi jàkkaarloo moom waaye amul tiituwaay képp ko xam ne que nag da ngay gestoo doo dem ñun ñi nga xam ne ay taalibeem la ay ñaxar xopp lu ñu feeñuwul amul lu ñu deful amul mais xam nañ dëgg jàpp nañ dëgg gis nañ fi ñu jaar ak suñu sëriñ waaye moom balaa mu dem gemb nañu gemb naa leen ngembal weñ du xar du xotteeku du maxe lu ngeen songu ma songu ko lu leen songu ma jax tànkee Cheikh Moussa ko moo tax ragalu ma dara fi may gis nii dara jaay sëñ Bamba laa wax de ku ma songu man Galo Mbeng nag ma songee jàmm rek du ma la gestu sax waaye lay sa sax rek mooy dawal des si mbaa nga bàyyi sa xol ci lu ban la nga jubloo yàlla moom boppam moom nit ñi yàlla xamal nit ñi moom leen yore leen boppam téye leen boppam waaye kenn ku nekk ak maqama may wàcc ci yow moo tax liggéeyee la rek a am solo da ngay óolu yàlla gëm li la Cheikh Moussa jox liggéeye ko bu yàlla di wàccee ci yow mbir Cheikh Baye Modou Ndaw du ko yëg Baye Aada du ko yëg Cheikh Moussa sax du ko yëg billaahi laa ilaaha illallah léegoo-léeg waaye dikk na ma nangam ma ne ko waaw boo liggéey toon loolu yow du yaa ma ko wax sa waaw ma ne ma ko ndax bi muy wàcc ci man la jaar ñëw ci yow mu ne dee ma ne kon mu noonu
moo tax Cheikh Moussa na taneetuma waaye moo ñu tane nag parce que mooy jël bi ñëpp it biite du jeex billahi barke borom daal Baye Modou Ndaw yaa gën Baye ñëpp ku du Sëñ Tuubaa yaa ko gën Baye ci jamono bi ñu toll man maa la wax loolu waaw sikki sàkk amatul léegi kay tardé ak lang moo am ñu leen di woon ñëpp waxu nañ di ma dëggal man Gallo Mbengue te ay kilifa barke laa ilaha illallah xamuñoo ne nii lay demee suñu xamoon ne nii lay demee du demee nii man a waaw ku ñu njëkk ñe ci noonu la woon di waaw waaye jéggal naa leen ñu njëkk ñe noonu la woon su ngeen xamoon ne nii lay demee kon du demee neneen nii rek ku ko mas a yëkkati te bàyyi xel mu dem nga fas yéene de nga waaxoog moom lépp loo xam ne day song dana la song waaye dara du la laal billahi la si laa ilaha illa ku bañ jam-jam yooyu ak xeebal gi mbooloo moo dugg ñi beddi la te yàlla moom falal la boppam ñooy dañuy toog ba xamal seen bopp na nekkuñ ci dara yow rek a ànd ak yàlla loolu moo tax Baye Babou sa maama ngi nii toppatoo leen te wóolu seen maam defer na ba defer fu dara nekkul maa la ko wax kii ku ko xeeb danga koo xamul rek billahi barke Cheikh Moussa léegoo-léeg waaye ñëw gént ñëw di mooy tekkil gént yi maanaam dara doom yaa ngi fi de daw leen dem ci doom yi rek jébbalu su ngeen jébbalu rek am li ñu am amul benn man woowuma kenn sama bopp bu kenn ñëw ci man waaye daw leen rek gént yi amul solo dem na rek nit yàlla moo demee noonu kii dafa ñëw ngir defar adduna yàlla du juum du jàq du jaawale du tiit du gëmantu du nelaw bi muy tànn Cheikh Moussa di ko jox leer gi nit ñaa ngi fi bi muy tànn Serigne Touba di ko jox leer gi nit ñaa ngi fi bi muy tànn Rasulullah di ko jox leer gi nit ñaa ngi fi bi muy tànn Baay Ñas di ko jox lii mu jox ko nit ñaa ngi fi yàlla ki mu wóolu lay jox lim wóolu Cheikh Moussa la wóolu si jamaano mu war a defar jaami yàlla yi loolu tax mu jox ko lii mu jox ko ci xanam mu sell mu joxe ko juñ sell ci yërmande ju sell ci mat gu mat kenn melu ni Cheikh Moussa ci jamono nañ ko wut rek taarix yi bari na. aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu